mbokk yi bis bi ngeen jàkkaar lool mooy bisub jàmbaar ji Serigne Khadim Diané moom Serigne Dame Diané di jàmbaar joo xam ne kenn du naatable taxawaayam bu am solo ci Bamba ji moo amale ko nag ci Touba Madiana di bis bi nga xam ne nii daf ko yàgg amal di sant Cheikhul Khadim waaye affiche bi ngeen gis nag mu mel ni juróomi nit yi ngeen gis juróom benn nit yi ngeen gis ci affiche bi bis bii bu demee ba léegi ni ñoom ñoo ko taxawee daañ ko ànd ñu bàyyee ko fi nag Serigne Khadim Diané ren mu leen doon fàttaliku muy ses bu am solo boo xam ne ni jàmbaar ji Serigne Khadim Diané taxawal na ko waaye mbokki soxna yi moo nekk noonu bis bi nag Serigne Khadim Diané ren da ko dippe woon jàmbaar joo xam ni kenn du naa table taxawaayam muy Serigne Ahmad Laat ci social Serigne Ahmad Laat di jàppale Serigne Ahmad Laat ci dimbali loolu waral mu indi délégation bu am solo Baye Cheikh Niang géwalub Cheikh Mamadou Fadal moo ngi noonu toog feggoo ak nawle yëpp ñu ñëw gunge indi li nga xamante ni mooy dégg nga gis nga soxna yi jongama yi lu am solo li nu def jëmm ji ko waral nag mooy Serigne Khadim Diané moom Serigne Dame Diané ci taxawaay bu am solo bi mbokk yi bis bàngoo xam naa dañ leen di bàyyi ak délégation Serigne Ahmad Laat ci njiital Serigne Talla Ndiaye Serigne Fall mi xam ne moo teew jàmm ji di Serigne Ahmad hadiyati min al-ilahi wan nabi kulliyati sabat wa sabat bi tawfiq al qadar al khadab bayani ma lahum بدت لي اليوم بربي خيب أعادني ممن يخلو وخيب لا يتوجع لنار المتعب عني مع المكاري وتعب سعادتي بغير ما كتبت وكوني العبد الخديم قد سوى